Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision nuyu nañ leen jaar leen rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci mbirum taskatu xabaar bi di Pape Ndiaye chroniqueur nekk ci groupe Walfadjri xam-xamam ci wàllum tasum xabaar màcc jëm ci wàllum yoon mu siiw ci lool ràññeeku ci lool ba daan ci def ay débat yu am solo ci télévision bi ak ci rajo bi nekkoon ci émission bii di balance moom Pape Ndiaye kat jamono ji ñu waxee ak yéen yoon daal dina koy teg loxo li waral mbir mu ni mel kat bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay xibaar yoo xam ne kat jot nañu ko te lenn sax ci réseaux sociaux yi daal di koy siiwal mooy seen soxna soo xam ne kat moom moo ko daal di tuumaal ci mbirum njuuj njaaj ci wàllum ay koppar ak ya ca aju li waral loolu nag mooy soxna soosu borom këram dafa am lante ak wàllu yoon ba nekk ci kaso bi mu wax ne kat Pape Ndiaye da ko daal di xamaloon ne ko kat man borom këram boobu kat mën na koo génne ci xat-xat yooyu yi nga xam ne ci la nekk maanaam mën na koo lijjanti mu génn ci wàllum yoon gi nga xam ne teg na ko loxo soxna si nee na mu daal di koy laaj lu toll ci ay koppar lu toll ci 1 million boobaak léegi kat gis na ne mbir moomu saafarawul soxna si daal di déposé ab plainte ginnaaw plainte boobu nag niki démb lañ daal di jàpp ki nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye ginnaaw bu ko enquêteurs yi dégloo ba noppi nag jamono ji ñuy wax ak yéen daal dinañu koy placer ab garde à vue ndax day wéy di des ci garde à vue boobu la am déet way la saa kilifa yi danañ ko daal di lijjanti mu delluwaat ci ab liggéeyam lu ci man di am ñi ngi topp mbir yi di xool fan la wànneen di mujjee ki gëtam Pape Ndiaye di journaliste bu nekk ci groupe Walfadjri nekk chroniqueur boo xam ne kat saa su nekk xam-xamam ñi ngi koy wéy di gën di ràññee ci mbirum yoon mu ciy indi yu am solo bokk ci émission bi di balance moom Pape Ndiaye moomu jamono ji yoon daal dina koy teg loxo ginnaaw boo xam ne seen soxna déposé na ab plainte di ko toppee ci mbirum njuuj njaaj ci ay koppar ak ci aju lijjanti yoo xam ne kat nee na Pape Ndiaye da ko bëggoon a lijjantil te mujjeewul antu ba mu jot ko caa jox ay koppar muy borom këram boo xam ne kat daa nekk ca ndungu siin mu bëggoon mu génne ko ci ndax mbir moomu dëgg la am déet lu ci mën a am daal jamono ji ñuy wax ak yéen Pape Ndiaye mi ngi ci garde à vue ginnaaw plainte bi ndaw si gàll ci ndoddam ñu xaar nag fan la wànneen di mujjee ki gëtam ndax liñ koy toppee dëgg la am déet lu yàggatul dara dina leer incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision ñu ngi leen di gërëm. Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen.